tey jii di sudi ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci mois de mai dëppoo ak 2026 fukki fan ciw Tabaski alxames 1447 ci gàddaay gi dëkk bu sell bi di Touba amal nañ jullig it fii ci Madinatu Salaam ci jumaay sëriñ Ibra Xujja Mbàkke ki amal xutba bi di sëriñ Abdul Fatah Mbàkke ibnu sëriñ Ibrahima Mbàkke ñu gën koo xam ci sëriñ Ibra Xujja ñu teewlu ko ci micro Xelcom matin. moo tax ñuy wut xilaaf boobu ci ñenn ñi di ko féetale ci Isxaaq ngir ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ismaayil mooy maamam moo ko meññ ay maam te loola mooy yonent yàlla Ibrahim gént bu géntoon te ab yonente la muy gént du gént waaye la ko suñu borom di wan la te mooy mu rey doomam jooju comme ko dikkale ay fan mu jëfe ndigalu sama borom doom ja it nekk doom ju nangu ndigal ne ko fafaal maa tu'mar defal la sa borom digal mu def la ko suñ borom subhanahu wa taala digal jubloo wéyal digal loola sama borom nag ab yonente sax du néew ak ngëm waaye xëy na loolu lépp rek ci jàngal jullit ñi la ak ñi nekk ci seen ginnaaw ba mu demee ba fas yéene jëfe ndigal loolu suñ borom subhanahu wa taala jotee Ismaayila am xar moom suñ borom di wax ne wa fadaynaahu bi zibhin azim ñu jotee ko xar moom kon doomu aadama day mel ni ki moo waroon a nekk place boobu ci xar yi ñuy tër di ko rey tey kon xéewal bu màgg googu nag su ñëwee ci bis bii war nañ ko cee fàttaliku ne nit déet moom lañ waroon a tëral di rendi tey comme ni ñu rendee xar ndax loola ni ko suñ borom defee sunna yonent bi ni ko suñ borom waralee woon ci Ibrahim digal ko ko yonent bi def ko sunna ci aw xeetam mënoon na koo def ñu di ko def nit ndax sama borom loola du dara ci moom nit ñi ni moomee xar yi ba nga sañ a jël di rey noonu la ko sañee ci nit ñi kon nag loola ci ak mbaaxam la doomu aadama boobu war naa bàyyi xel boroomam boobu ci bis bi ñëwee mu gis ne sama borom boobu defal na ko ci xéwal bu mag mu xam ne kon bis bi bisu feet la ci moom bu ko defee lépp lu neex sama borom subhanahu wa taala mu fexe ba di ko ci def waaye bañ koy jàppee bis boo xamante ni day nekk bis boo xamante ne ab fowukaay la koy jàppee bisub caaxaan déedéet bisub feet la feet nag lépp lu baax te dagan sañ nañ ko caa def ba tax sëriñ bi di wax ci xutba bi ne am nañ ci loo xam ne keneen fépp ñu ci ñun jullit ñi bis la boo xam ne def na ci lekk def na ci naan def ci jokk bokk di ci solu di ci toilettu di ci sangu yooyu yëpp dañ ko cee bëgg naka noonu bëgg nañ ko ci koo xam ne bu xëyee mu bañ a lekk dara ba rendi ab gàttam su ma nee dog ca res woowa mu def ko ngir niru lu waa aljana ñi nga xam ne ca resu jën lañ wax ne ci la ñuy njëkk a lekk buñ fa duggee ngir mu niru leen kon loolu bokk na ci ñu bëgg ci bis bi jokk ci mbokk sañse ci ku ko man te bañ koo bàyyi bu ko bàyyi ndax dañuy wax ne biddaa la ci bisu feet yi nit di ca bañ a sol lu rafet taman loolu mooy biddaa ndax lay sunna mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu feet yëpp da ci daan sol lu rafet kon luy sunna mooy sol ci lu rafet kon su ko defee ñu bàyyi ko xel ci ku ko man nag ku ko mënu tit la man rek mu def ko yee ja dees nag te mooy la ci suñ borom digle ca gàtt booba ñu cay ray nga xam ne moo cay doy am xar manees na ko ci bay gileem nag yooyu yëpp mën nañ ko tabaskee waaye xara ca gën la tuuti moom lañ bëgg dafa wuti ak hadiyu moom sunnaa luñ ko ca waa Makka ñoom hadiyu lañ sunnaal ca moom hadiyu nag fa gën a kawe ngay tàmbalee jëm fi suuf bu dee tabaski nag fi gën a kawe moo gën jëm ca kaw ku dul aj kay aj moom hadiyu lañuy sunnaal ci moom bu ko mënee gileem wàcc ci nag ba jëm ci suuf yow mi tabaski nag xar ba jëm ca kaw yooyu yëpp mën naa doy xar bu motum at am na ñu ne juróom-ñeenti weer gën jaay bëri bu ko matee mën na tabaski mucc it ci mbooleem ayib yi nga xam ne day tee doy am tabaski bu ko defee nag ku mel noona njëg boobu te soxlawu ko ci at mi la boroom xam-xam yi wax ne sunnaal nañ ci moom tabaski am ñu ne bu amut sëñ te leb ci boroom xam-xam yi mazhab Maalik nag am na ci ñu bari ñu ne dafa war a lépp njëg googa su fekkee ne leer na ko ne mën na koo fay ut ci am tabaski waaye nag bari na ci yoo xamante nii aada rek moo ci dugal nit ñi waaye diine tëralu ko
te méttilu ko ndax bañ na ba ni la njëg gi kañ lay nekk sunna ci yow mun la njëg gi su fekkee ne doo ci am aajo ci at mi kon soo ci am aajo bi mën a doon rek yow leen ne sunnaa luñ ci yow nga tabaski waaye nit nag ci xëy na ak jamono ak fi jamono yi toll mooy waral muy dugg ci yu baree bari ngir ab sakk wala yu ñu demee waaye nag diine moom coono yu baree bari yi ci nit di tegu moom tegu ko moom kon nit ki nag bu ko tegee boppam ba fexe ba def ko it def na lu baax waaye nag day yëg ne diine tegu ko loolu ba am na ci solo loolu mu yëg ne coono bu mu ci daay rek diine tegu ko diine moom lu yomb la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak diinu yusuf diine dafa yomb te daa bëggal ci nit ñi lu yomb kon su ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax bu ko defee nag ndawal googa yéen ca bëgg nit ki lekk ca saraxa ca ndawalum tabaski lekk ca ak sarax ak borom xam mi dañoo wax ne lu ci nekk ci julli yi nañ ciy waxtaan ak nit ña at yi ca aju bu dee tabaski korite nañu waxtaan ak ñoom ci at yi aju zakatul fitri ñu waxtaan ci ak ñoom nga xam tabaski kazalika dañuy waxtaan ak ñoom ci atte yi nga xam ne moo aju ci am tabaski bu ko defee ñu mën ko bàyyi xel tabaski nag du jaari ne benn fan rek la ñetti fan yi yëpp tabaski la tey nag moo ci gën waaye ku amutum xar tey sama borom jox la ko suba mën ngaa tabaski boo ak tabaski am nga yool ba boo ko amul suba it bu ginnaaw subaa nga am ko boobu it bisu tabaski la bis la woo xam ne manees na caaree kon ñetti fan yi yëpp dañ ci tabaski ku ko amoon it su ko neexee bu neexee mu bàyyi bu suba loolu it du ci wàññi dara waaye nag def na luñ sib ndax lañ bëgg ndax bis bi moo gën bis bi ngoonam sax moo gën suba yi bis yee ca topp waaw bis bu njëkk bi kon su ko defee ñu xam ne tabaski ñetti fan yooyu yëpp da koy lamb jaam bi kon def ca loola te fàttaliku ca borom subhanahu wa taala bis la yoo xam ne dañ ciy fàttaliku sans borom ci tudd ko ndax bis bi ko jiitu démb ñu wax ne fukki fan yi ñooy fukki fan yi gën ci bëccëg yi guddi yi fukki fan yi weeru koor bu mujj wax nañ ne moo ci gën waaye bëccëg yi fukki fan yi moo ci gën ndax bisu Arafa bi nga xam ne démb la te mooy juróom-ñeenteelu fan ci weer bi rek la nekk waxtu wu ñëwee muy am ay coow yu baree bari yu ci borom xam-xam yi ak nit ñi di coow ci Arafa dafa am barab am jamono barab ba nag Makka rek ko moom waaye jamono ji moom ñëpp a ko bokk te mooy juróom-ñeenteelu fanu tabaski mooy bisu Arafa taxaw dañ koy taxaw nag foofu rek Makka lañ ko mën a def waaye juróom-ñeenteelu fan yi rek lañ soxla mooy juróom-ñeent mooy démb ku nekk sa weer wa nga gis sa juróom-ñeenteelu fan mooy sa bisu Arafa muy bis bu am doole ci woor ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne day kafaara at mi passé ak mi dellu si kon de mel na ne ku ko baaxoo woor jàpp naa ne bu neexul sa borom rek mën ngaa mucc ci bàkkaar ndax li lay faral ba at mi nga romb ak at mi dellu si soo ko defaatee bu dellu si waatee jàpp naa kon mën ngaa mucc ci yu lu neex sa borom rek subhanahu wa taala kon su ko defee ñu farlu ci bis yu mel noona bis bii nag moom bokkut ci bis yi ñuy woor bisu tabaski korite dafa araam moo woor liñ ko loolu ñu doon wax léegi tuddul woor waaye jàpp la rek niru ku ko man baax na ko mënul boo xëyee nga ndékki ni ki boo santee ndaw mën a ndékki wala nga def leneen waaye boo ko mënee nga bàyyi ba ray sa tabaski ba bañ defar ko nga soog a nga ne njëkk a mos nekk ca res booba loolu borom xam-xam yi bëgg nañ ngir niru lu waa àjjana ndax aw nit mu nekk kat yonent bi nee na ku leen niru ca ñoom la bokk moo tax bëgguñ nit ñi di xool nit ñi tekkiwul dara ci melo ci comportement ci lépp nga di leen roy te loolu bari na loolu léegi lool ci doomi jullit ñi ba ci seeni watin li ñuy watoo dañuy gis ñu di ko niroole ak ñoo xamante ni du nit ñu tekki dara ci seeni solin te déedéet ak jullit am na fu mu war a royee te mooy lépp lu baax lu lislaam gërëm lu lislaam rafet loolu lay roy waaye du xool nit koo xamante ni tekkiwul dara ci lislaam mu def ko ab royukaayam ca buy solu na muy soloo lay soloo na muy watoo lay watoo na muy waxee lay waxee loolu njuumte la te bari na lool ba defee ñu bàyyi ci xel su ko defee it ñu gën a góorgóorlu bu baax ci dénkaane sa borom yi bis bi bokk na ci tisbaaru tay daa bokk ci wazkurullaha fi ayaamin maadudaat suñu borom ne nañ tudd yàlla ci bis yi borom xam-xam yi dañuy wax ne ci tisbaari tay ba ci subay dimanche fu nit ki jullee farata mu sësale ci tudd yàlla ci tisbaar yi tey ba ca subay dimanche fu fi nit ki jullee farata mu sësale ci tudd yàlla su fekkee ne fayul farata ji ci mazhab Maalik amul fay farata joo julli ci waxtoo bu yàggee it sàkkootuñ ko kon danga ko cay sësale du lu mel ne sujuudu ba'da salaam moo dox sa diggante ak selmal ba
bu ko defee nga kàbbar tudd yàlla loolu julli ci tisbaari tey lay tàmbale ba ca subay dimanche bu ñu jullee mu jeex muy fukki julli ak juróom mën na wax allahu akbar ñetti yoon mën na wax allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd loolu lépp mën na nekk waaye daal bëgg nañ ko te lu am solo la di tudd yàlla ndax suñu borom ne ndéem tudd ci bis yi kon nag jëfe ndigalul sa borom ci nit ki fu mu sëlmalee julli rek mu teg ko ci bu ko mënee wax ca kaw nag moo gën ndax fàttali ku ko fàttewoo su ko waxee ndànk yi baax ndax nit mën na ko fàtte su ko defee nag boo waxee ci kaw ku nekkoon sa wet te fàtte ko mën a wax ci yow nga amaale tiyaaba te du yàq sa tiyaaba ja nga doon wax dara kon loola na ci nit ñi bàyyi xel bu baax ci yi ñuy dénkaane ci fari Tabaski bi ci la bokk ñu bis yu am solo su ko defee nag sama borom subhanahu wa taala dañu fa indi inna allaha ya'murukum an tuwaddu al-amanati ila ahliha nee na maa ngi leen di dénk kóllëre yi ak yiñ leen wóolu ngeen delloo ko ci seeni borom te loola nag bari na ay firiñ yu ko borom xam-xam yi di firee waaye nit ku nekk ci lañ ko wóolu war naa fexe ba rafetal ko ba ko ci wóolu du am lu ko ca naqari loola nag fii ñu nekk barab bi ñu nekk dafa ci am jàngat boo xam ne daf caa nekk mooy ku ne gis na ne ñoo ngi koy liggéey gis na ñu yëkkati ñu daaneel ay sol ci barab bi sorol yi ñu daaneel def ci alal ju bari di ko yàqaat fay ci alal ju bari loola lan moo ko waral lu dul ab liggéeykat bu sàggan koo xam ni jàng nga am métier ba man ko waaye nag respecté wu métier moom am maçon buñ jox liggéey bu toll nii wuruf caa liggéey luy dëng loolu nag ci sàgganam bu fekkee ne dañ laa jox ab liggéey nga dem bàyyee ko ki gone dem sa yoon yu mel nii mën na cee xew te lay gën a sedd mooy lii ñu daaneel ko fay ci xaalis buñ ko bàyyi woon noonu mu daanu dal ci kaw nit ñi ay bakkan mën na caa jóge loolu lépp nag mu ngi dekk ci ñàkk a fonk métier yooyu nga xam ne lu lislaam fonk la ndax métier mi da cee bokk ci nga xam ne fardu kifaaya fi ni jullit ñëpp bu amuti maçon jullit ñëpp dañu am bakkan daa war a am force ñu dem jànge ko man ko ndax daa bokk ci yi nga xam ne nit ñi dañ ko aajoo téer nii kazalika noonu la bokk daa bokk ci métier yi nga xam ne fardu kifaaya la jullit ñi war naa am ñu dem jàngi ji ko médecine di faj daa war a am ñu ko dem jàngi ji parce que dañ koo soxla bépp métier moo xam nit ñi mënuñ koo ñàkk fardu kifaaya la am nañu ko war a dem xamlu ji ñooñu nag nañ yëg ne ñoo ngi def jaamu yàlla bu rëy rëy rawatina nag suñ ko matalee ci seeni sax jaamu yàlla yooyu métier nit ki xam ko te respecté ko fonk ko loola yool bu rëy bu rëy rëy waaye safaan bi noonu la mel yàq alali jàmbur wala lekk ko ñu jox la ko wala nga jalgati ko ci noo ko mën a yàqee rek ci na la borom bëggee defee ko noonu loola ci wor amaana la ko te loola lu mat a wattu dëkk moo tax ñi koy def di ci dugg nañ fexe ba mokk te suñ ko mokkalee ñu di leen liggéeyloo nañ sàmmonte ak liggéey yooya ba duñ ca def luy lor borom ndax nit dëkk na ci ab tabax mu daanu ci kaw te lu dara du ko waral lu dul maçon bu ñàkk man wala liggéey bu ñàkk baax lu nekk tabax bu màgget bu dara nit dana jël yére jox ko ab téer mu yàqu wala ci yeneen ak yeneen nit dana dem ci hôpital di fayu fekk fa médecin bu xamul dara mu pikiir ko ab tànkal yàqu wala leneen bu bari juddoo yooyu nag du luy fowee ndax lu lislaam fonk la lislaam ay digle ñu dem jàngi lu lislaam di digle nag ku cay dugg ku nekk war na koo fonk bu baax a baax te xam kon nag su ko defee yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax dama ne lii jàngat la ci alal yu bari nga yàq ko loolu lu doy waar la nit bu la liggéeyloo dara la baax mooy nga fexe ba def ko nam ko bëggee te loolu mu ko bëggee rek noonu la ko sama borom bëggee soo ko ca defee nag yéene ca yoolu fardu kifaaya booba da nga ca am sa xaalis te am naa la ci fay loolu liggéey bu neex la da nga yor sa xaalis dem te sama borom it dana la ci fay su fekkee yaa ngi génneku ne yow fardu kifaaya ngay def da nga ca am ñaar yi kon nag nañ fonkaat loola bu baax a baax ndax lii kat jàngat la ci képp koo xam ne yor na am xel ci yeneen yi nga xam ne xew bu ko defee ku ca nekk rek mu xool jàng ne lii kat war naa fexe ba du ma dal ndax lu metti la yàq alali jàmbur la tardeel nit la lépp a ngi ci biir loolu nag baaxut te lu ñaaw la kon nag su ko defee nit ñi nañ bàyyi xel loola
ci fonk yooyu ndax yooyu yëpp ci ndénkaani sama borom yi la bokk. yàlla na sama borom defal ñu fekke ko ay at yu bare bari tam nangul ñu suñ mbooleem jëf yi ci barkeb sëriñ bi kullu aamin wa antum bi xayr.